waaw man waa li jàmm kese la di jàmm rek la jàmm dong jàmm kot man damay sant bu ma dalee ànd ak mu sell mi ba léegi daal téye si combat bi da koy ñaanal jàmm rek lay am xewal yaa ngi yokku wér gaa ngi yokku suuf saa ngi yokku man de xam naa ne rëccu ma de ma doon ànd ak waa ji rëccu ma waaye Ousmane ay waa ji waay kii waaye doon leen ko ñaanal waay kii wallaahi Sénégalais li ñu am xamuñu ko ku yul or ba dal si jamaa nga war a jaaxal waaye kii de wallaahi xamuñu ko Ousmane kii yàlla ko yàlla doolu sutura waaye doolu ko wér yàlla ko yàlla wér te aar ko sàmm ko mais kii de dañuy defal lu raw suñu jot réew mii mi ngi siy loxo wallaahi mu sell mii ëpp naa bañ a àndal man di ñaandu ak moom rek laa yërëm ñaandu ak moom laa yërëm waaye kii de waaye yàlla ko yàlla wéral waaye mu sell man de dëgg maa ngi sant yàlla ba ma ko dalee ñaanal ba léegi di yokk sama loxo moom lu ma wax nu mu doon xéwal yaa ngi yokk sant rek loolu sama sant waaye kii de wallaahi nañu xaar waaye réew mii si kanam tuuti yàlla bu yaakaar tas lii ñuy yaakaar daal yàlla koy sottal waaye mu sell mii waaye si yaafus du ko bëgg waaye ab yaafus du ko bëgg mukk mënta nekk kii waaye mu am fulla te bëgg réewam nag am fulla bëgg réewam te du ko jëlee dara kii mooy Ousmane yàlla na ko yàlla wéral mais day yàggatul de insha allah rabbi yàggatul man day lu ma jàppoon ak benn naa ko jàpp fukki loxo te ku ma si mën a jàppale nag maa ngi si woo ñëpp ñu jàpp si combat bi te xam ne nag on a gagné un combat par la guerre ndax réew mii de fa mu àggoon caaxaan di bënd fokk ñëpp taxaw am taxawaay jàppale ko nag ndax dafa laaj de ay lijjanti ndax ñoo xam fa ñu laxasu nangu fa laxasu ko léegi waaye kii de buñ ci góorgóorloo tuuti jàppale ko Sénégal na àgg foo xamante ni yaakaar ko waaye kii man de sant naa yàlla bu baax a baax ndax kii mu ñu indi te sa kanam ngeen si xam ne Ousmane mii bu ñu ko amul woon wallaahi aywa yàlla ko yàlla dimbali waaye yàlla ko yàlla teral yàlla ko yàlla yëkkati yàlla ko yàlla yiir aar ko suturaal ko ci jërë Rasulullah waaye kii de yàggatul incha allah si kanam tuuti daañu ñëw Sénégal ma def loolu sama gars yi téye leen foofu ma ñëw